auzubillahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin seydina muhammadin wa ala alihi wa sahbil ajmain mbokku jullit yi mbokku internet yëpp ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di leen baal àq di leen baalu àq di leen ñaanal yàlla jàmm di ko sàkku ci yéen di leen ñaanal yàlla mucc ak mucc la te di ko sàkku ci yéen bu baax a baax a baax di ñëwaat ak yéen ci seen chaîne bi nga xam ne moom mooy coranique les grands secrets nga xam ne waxtu wu nekk ñu ngi ciy séddoo ak yéen yenn ci secret alquran yi nga xam ne dina yombal dunu doomu aadama yëpp te yewenal ay mbiram itam ci zaahir ak ci baatin. waaw tey nag dañoo ñëwoon ak yéen ci seen secret bi nga xam ne secret bu am solo la, secret boo xam ne bu yéeme la, nga xam ne mi ngi jëm ci wàllu boole ay nit, maanaam boole ñaari nit yu wanante ginnaaw, moo xam jëkkër ak jabar, boole ñaari nit yu wanante ginnaaw, moo xam patron ak ki nga xam ne moo koy liggéey, moom lay liggéeyloo, boole ñaari nit yu wanante ginnaaw, moo xam ñaari xarit yoo xam ne seen ànd dafa amoon ñum neexut, moo xamoon seen ànd am na ñoo xam ne arrangé wu leen woon, ñu fexe ba yàq diggante boole. li muy gën a tembare nag te li nga xam ne moom la ñuy njëkk di gën di gis mooy diggante boo xam ne ñaari nit yuy dencante, moo xam jëkkër wala jabar, moo xam ñaari nit ñoo xam ne góor ak jigéen dañoo ànd ci ngir yàlla ba dara dul dara, dem ba jëmmi jamono bu yàlla commencé di soppi melokaani ki nga xam ne moo féetee kaw. moo féetee kaw nag buñ koy wax wërsëg, waxuñ ne góor rek mooy am wërsëg, waxuñ ne jigéen rek mooy am wërsëg, moo tax ñu ne ku féetee kaw, ki féetee kaw mën naa nekk jëkkër ji, mën naa nekk jabar ji. bu fekkee ne jëkkër ji la, bu fekkee ne yàlla dimbale na ko ba muy ànd ak ki nga xam ne moom mooy soxnaam amutoon, bu yàlla demee ba wërsëg ñëwal ko, da nga gis ñenn ci ay mbokkam, ñenn ci ay xaritam, ñenn ci ñi nga xam ne sax jubluwuñ ko woon bay ñàkk di am, da ngay gis dañ koy wax ne ko mu fexe uti keneen, maanaam commencé di ko dëddaleeg soxnaam si nga xam ne ba dara matutoon, ba dara nekkutoon ci kër gi, moom moo fi nekkoon, moom moo daan muñ. bu ko defee dañ koy daal di utal sikk moom ku jigéen kooku, bu ko defee nekkam ci kër ga dootul yomb, ba jëkkëram wan ko ginnaaw, ba jëkkëram bàyyi ko, ba mën naa mujj sax ci fase. te doonte am nañ ay doom yu mag, wa ilaa nga am sa borom kër, am ku ñëw sëy si ci biir kër gi, waaye da ngay gis ne sa borom kër defut ak njabootam dara, day jël njabootam wan leen ginnaaw. loolu lu koy indi mooy dëddale, mooy yàq diggante. wa ilaa nga am sa borom kër muy jug di daanu dimbalante ak yow, dem ba mën a tut, yàlla dimbale la yow, ubbi la, nga gis say mbokk yépp ne la dangaa ñàkk fayda, sa borom kër gi nangam ak nangam ak nangam, indil la ay sikk ci moom. duñ ca yem, dañuy fexe def ci ay ñaan yàlla ba sa digganteeg sa borom kër yàqu. loolu nag bu amee nga ñàkk sa borom kër ci loo xam ne nekkul dara, wala nga ñàkk sa soxna, incha allahu boo jëlee lii nii nga jëfandikoo ko, yàlla dana defaat boole ci seen diggante, te itam seen diggante kenn du ci man dara. ñu wax leen ngeen bàyyi ci xel bu baax, jamono ji dafa yéeme, jamono ji dafa doy waar lool, te boole ay nit, boole ñaari nit yu daan sëy ba tàggoo, lu jafe la. lu mën a nekk la nag, waaye lu jafe la. lan moo gën a yomb mooy tàqali ñaari nit. tàqali ñaari nit lu yomb la. tey jii sa borom kër mën nañ ko def loo xam ne ñaari fan jafe-jafe yi ndaw lay nekk, du noon coowal dara, mu wàcc la ci nga dem. wa ilaa sa soxna coow yoo xam ne du nekk coowal dara, mu ñàll ci baat nga wàcc ko nga dem, mu dem. mi ngi noonu dafay faral di am. moo tax yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg saafara bi nga xam ne moo gën a mucc ayib, lu dul jug di ut ñaan yàlla, saafara bi ci gën a gaaw mooy fexe fàggu, jug def ay mbiri kaaraange ci sa diggante ak sa borom kër. loolu rek mooy solution bi. ut ay mbir yoo xam ne
ay ñaan yàlla ngay def laata sa borom kër di la wan ginnaaw, laata sa soxna di la wan ginnaaw. ndax yow mi nga xam ne yaa ngi nekk ak sa borom kër ci jàmm, yaa ngi nekk ak sa soxna ci jàmm, boo ne ko sangul dana sangu, boo ne ko takkal dana takk, ndax day gis na jàmm am na. waaye nag tey jii bu demee ba jafe-jafe commencé am ak sa borom kër, boo ne ko lekkal dootu lekk, boo ne ko naanal dootu naan, boo ne ko sangul dootu sangu, boo ne ko takkal dootu takk, ndax jafe-jafe am na seen diggante ba noppi. waaye nag muy jigéen muy góor, bu jàmm amee rek dañuy fàtte ne safaan ba mën naa ñëw, te safaan bi li koy indi mooy ñàkk jug ci seen yaram, ñàkk jug ci seen diggante yi. li may faral di wax, doomu aadama bu amee lu mu bëgg, moo xam borom kër, moo xam soxna, moo xam koo xam ne dangaa nekk ak moom di mébét ci moom takk, di mébét ci moom yu baax, boo bañee saytaane dugg ci, utal ay kaaraanga nga def ko ci seen diggante. loolu rek mooy mbiri secret bi ñu leen indil nag. lii njëriñam mooy boole ay nit, boole ñaari nit, noot leen kenn ku nekk ci boppam ba nga xam ne danga mel ni xar ak boromam ci yow ak ki nga xam ne moom nga def noob boobu. noob la, boole la ñaar ñoo xam ne dañoo yàqoo, ñaar ñoo xam ne kenn ki moo jàpp waaye keneen ka bàyyi na, nga bëgg a indi ki bàyyi. yow mi nga xam ne sa borom kër wàcc na la, wañ na la ginnaaw, nga bëgg mu dellu si. yow mi nga xam ne sa soxna bàyyi nga ko waaye yaa ngi toppaat ci gannaawam waaye soxlaatu la, boo bëggee mu dellu si waat ci say loxo mel ni xar ak boromam, da ngay def secret bi. ñu leen di wax nag secret bi incha allahu niñ koy defee nu yomb la. da ngay bind kun bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim. comme ni ngeen ko gisee, boo noppee nga bind bismillahi rahmaani rahim wasamaa wa taariq wa ma adraka ma taariq anañ mu saq kun def lama alay xaafis. noonu nga koy bindee comme ni ngeen ko gisee nii. fan yanzuru insaan, comme ni ngeen ko gisee nii, si insaan bi ngay yem, si insaan bi moom nga yem. boo noppee nga tëj ko ak salaatu ala nabi bu la neex, moom nga koy tëjee comme ni ngeen ko gisee nii. mën nga ko tëjee ak salaatu ala nabi bi. boo noppee gis ngeen li nga xam ne maanaam moom mooy comme ni ngeen ko gisee nii, too gi dañ leen a ubbi. too yi nga xam ne moo nekk ci li nga xam ne moom lañ bind wa samaawi wa taariq. too googu dañ ko tijji. wa ma adraka ma taariq, ñaareelu taagi dañ koo ubbi. anañ musaaq in kulli nafsin lama alayha hafiz fa yanzuru insaan. li nga xam ne maanaam moom mooy ñaari saat yi dañ leen a ubbi. loolu nag boo bëggee xam nañ ubbi nim lan la, da ngay dem ci li nga xam ne maanaam moom mooy alphabet bu arab. am na ñu koy wax alphabet bu arab, am na ñoo xam ne itam dañ koy wax li nga xam ne maanaam moom mooy booy tàmbali daara si lañ lay duggee pour nga xam xaraf yi. alif ba ta sa jim ha qa dal za ra za sin soot doot. soot gi moom ngay ubbi. doot gi mooy fu fekkee dafa am tomb waaye bii amul tomb. après nga ñëw ci too. bu nekkoon ne dafa am tomb moom la ñuy wax soo. comme ni ngeen ko gisee nii nga koy bindee. li ñu wax yooyu nag maanaam mën nga ko see ñàkk a topp sax, waaye ni ñu ko bindee nii pour mu gën a simple, nii nga koy bindee. yaa ngi dégg, nii nga koy bindee nga def ko ba mat li nga xam ne maanaam moom mooy ñetti yoon nga koy bind. exemplaire bu mel ni comme bi ngeen di gis nii, ñetti yoon nga koy bind. boo ko bindee ñetti yoon, saat gi da ngay bind sa tur ci kaw, bind turu ki nga xam ne moom ngay noot, nga bind turam ci suuf. ñaareel bi itam da ngay bind sa tur ci kaw, bind turam ci suuf. ñetteel bi itam ci soot gi da ngay bind turam, moom ngay bind ci kaw, bind sa tur ci suuf. ñeenteel bi itam da ngay bind turam ci kaw, bind sa tur ci suuf. comme ni ngeen ko gisee nii, ma baamtul leen ko. ñaar yu njëkk yi da ngay bind sa tur ci kaw, bind turam ci suuf. ñaari njëkk yëpp yi nga xam ne moo nekk ci taay yi noonu nga koy defee. yeneen ñaar yi nga xam ne moo ci topp da ngay bind li nga xam ne maanaam moom mooy turam ci kaw, sa tur ci suuf. bu nekk noonu nga koy defee, nga bind ko exemplaire, ñetti exemplaire nga koy bind. boo koy bind nag da nga koy bindee loo xam ne maanaam encre boo xam ne boo ko dugalee ci ndox dafay bàyyi, moo xam mu nekk daa suukar wala bic feutre boo xam ne boo ko dugalee ci ndox dana bàyyi. bu njëkk bi, exemplaire bu njëkk bi, da ngay ut ndox nga def ko ci biir. incha allahu da ngay ut ndox nga def ko ci biir, nga boole ko parfum. ñetti parfum nga koy boole, nga sangoo ko lu toll ci juróom-ñeenti fan, 9 jours. deuxième exemplaire bi da nga koy def ci ndox. nga ut li nga xam ne maanaam moom mooy ripaas ngay ut.
nga repas bi nag tuuti lay nekk nga boole ko xar mu jigéen ak xar mu góor ñu lekk ko ba mu jeex na nga fexe ñu lekk ko ba mu jeex bu mu des. ñetteeli exemplaire bi da nga koy jël moom tamit nga dugal ko ci ndox boo ko dugalee ci ndox nga ut juróom-ñaari fruits yoo xam ne bokkul bu fekkee ne juróom-ñaari fruits jafe na la nga ut li nga xam ne maanaam moom mooy ñetti fruits yoo xam ne bokkul nga raxas ko ci ba noppi sarax ko ay ndaw ñoo xam ne ay tuut tànk lañ boo noppee nga sangoo saafara bi nga xam ne exemplaire bu njëkk bi ma la wax ne da nga koy sangoo 9 jours nga sangoo ko 9 jours incha allahu nga xool bu soobee yàlla seen diggante yéen ñaar dana dellu si dana mel ni meloon te dana mel ne xar ak boromam incha allah ñu leen di wax ne secret bi nag képp koo xam ne mën nga koo bindal sa bopp nga bindal ko sa bopp ndax jafewul waaw képp koo xam ne mën nga koo bindal sa bopp na nga ko bindal sa bopp ndax jafewul waaw képp koo xam ne bëgg nga ci ay leeral itam yoo xam ne dafa desee leer boo ñu ooyee noonu danañ la guider ba nga mën koo defal sa bopp képp koo xam ne itam am nga koo xam ne boo ko joxee mu defal la ko lan ñu waroon a jox jël ko nga jox ko mu defal la ko ak nu mu mënti toll yéene nañ ko comme ni ñu leen ko yàgg di waxee joxewuñ benn secret bu kenn duñu oo te léegoo li xat-xati àddina danañu jàpp ba nit danañu oo duñ mën a jël te soxlaay borom amul lu ko ëpp doole ci moom moo tax képp koo xam ne am nga soxla gis koo xam ne mu ngi dend ak yow mën na ko jëlal lan ñu waroon a jox nga jox ko mu defaral la benn la ci ñun nga jariñu ci suñ loxo ak ñun nga jariñu ci beneen loxo yépp benn la ci ñun li ñuy yéene rek yéene ko jaam ñi yéene ko nit ñi yéene ko suñ bopp itam mooy ñëpp jariñu nit ñi nag ñu jariñu suñ loxo ak ñu jariñu ci beneen loxo benn la ci ñun bànneex bi nga xam ne moom la ñuy am ak contentement bi ñuy am buñ defalee nit mu gis dara bànneex boobu bu ko raw sax la ñuy am bu nit demee ci keneen mu defal ko su rawatina suñ bokk jullit amuñ ci benn xaarma yàlla amuñ ci la dara ñu leen di wax ne képp koo xam ne gis nga ku la ko mën a defal demal ci moom mu defaral la ko képp koo xam ne mën nga koo defaral sa bopp defar ko sa bopp jërul sax nga ñuy oo gërëm nañ ñi ngi sant ñi ngi gërëm ñi ngi leen di ñaanal yàlla di wax ne képp koo xam ne bëgg nga ci ay leeral ci vidéo bi ñu dugal wala yeneen vidéo yi mën ngaa jokkoo ak ñun ci plus 221 77 286 38 79 numéro boobu mooy suñu whatsapp bi képp ku ñu ci oo itam incha allah bu yàlla